asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames fukki fan ak ñett ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci alxames ji rafetul des ci tere wattandiku ku ca wattu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ci yeggale wala ku ca sañ ci kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma soril yuñ si bi jikko yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi allahumma janib nii munkaraatil axlaaqi wal ahwa wal amali wal adawa xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi jaxasoog nit ñi di muñ seeni lor moo gën jullit bi dul jaxasoog nit ñi te du muñ seeni lor xadiis bi at-Tirmidi moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muslimu ida kaana muxaalitan an naasa wa yasbiru ala adaahum xayrun min al muslimi alladi laa yuxaalitu nnaasa wala yasbiru ala adaahum rawahu tirmidi. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñeent gee juróom-ñetti waxtu wu tegal fanweeri simili loolu mooy waxtu julli yi ci Tuubaa ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Tuuba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak ñeent di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin